waa APR déglu leen ma bu baax a baax a baax yéen déglu leen ma bu baax a baax a baax yéen waa APR yéen laay waxal tey gis nga bu fekkee APRiste nga nekk makiste bëgg Macky Sall pire dur moytul Amadou Ba bu ko voteel moytu leen Amadou Ba bu leen ko voteel Amadou Ba danger la ci yéen laata muy doon danger ci Sénégal yéen am ngeen choix yéen waa APR yéen makiste yi am ngeen choix parce que Mame Boye Diao mi ngi fi am ngeen choix parce que Boun Abdallah Dionne mi ngi fi mais Amadou Ba yéen waa APR su ngeen dof-dofloo ba voteel ko laata sénégalais yi di ko réccu yéen waa APR yéen a koy njëkk a réccu téeméeri Jomaay téeméeri Sonko moo gën a sedd foofu benn Amadou Ba téeméeri Jomaay laa wax ak téeméeri Sonko jiite réew mi ñoo gën a sedd foofu ci yéen benn Amadou Ba moytu leen Amadou Ba